alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi dellu siwaat nañ ak yéen ci as-suufiyatu fil qur'ani wa sunnati. ñoo ngi yemoon ci julli balaa taxa texe toroxlu xol daf cay am. bañul waxoon leen ne leen yàlla du xool ci suñuy jëmm wala alal yi ñuy am, waaye yàlla mi ngi xool ci suñuy xol ak jëf ya ñu cay fas muy yéene ya. nga xam ne bu jëmm doon jaamu yàlla te yéene xol ja teewut ak toroxlu ga ak pas-pas ba, jaamu ga ay yëngutu lay doon waaye yàlla du ca fay dara. ihsaan nag moo yëg a xol googu nga yëg sa boroom, te loolu moo di tasawuf, moom la mag ñi di wax tasawuf. kon lii matal ak jaamu yàlla gum mën a doon ci wàllu jëf moo di yaram wi ak cër yi toroxlul yàlla, waaye buy toroxlul yàlla itam lu tax mat ga mat lu dul ni bu ca xol ba ak yéene ja jiitoo. ma jox la misaal ci julli ak yëngutu gi nga xam ne moo ci nekk. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nu war mooy bu ñuy jooxe julli nu jooxee julli na nga xam ne noonu la ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan joxe. jiital ca yéene ju ànd ak toroxlu ak teewlu xol, teewal sa xol ci sa kanam boroom ba mel ni sa boroom daa teew nga di ko gis ak sa ñaari bët doonte gisuloo ko, ndax dalay wér ne bi ngay def ay ndigalam te gisuloo ko it moom mi ngi lay gis. loolu moo di ihsaan, te loolu moom la suufiyanke yi di woote. kon danga war a rafetal rukkooy julli, rafetal sujooti julli, rafetal njàng ma ci julli ga, te rafetal gi mooy def ko na ko yonent bi doon defe, boole ko génne ju ànd ak xol bu toroxlu ci sa kanam boroom. loolu nag moo di maqaamam ihsaan, te ihsaan jooju moom la ñuy tuddee tasawuf. bu la neexee nga ne saalihuuna, bu la neexee nga ne muhsinuuna, bu la neexee nga ne muttaquuna, bu la neexee nga ne suufiyuuna, waaye tur yee bari waaye jëmm ji tax ñuy tudd jenn la, moo di jëf ju ànd ak rafetal ak matal ak teewe ak teeylu ak toroxlu ak yéene joj xol jooy jox sa boroom. loolu moo di ihsaan. loolu moo tax yàlla wax ne inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in. lépp loo gis rek
ihsaan maga ca bépp jëf boo xam ne doom aadama bi mi ngi koy jëf daa waral mu boole ca rafetal am na ñoo xam ne nag dañoo yaakaar ne ihsaan mooy rafetal ci kaw gi rek rafetal ci kaw gi waaye ca biir ga déedéet looloo tax ma doon wax ne islam du aar waaye doctrine la am na nag ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jàpp ne islam aar la aar nag mooy lu nekk ci biti lu rafet luñ mën a gis lu tege ci yoon waaye ihsaan dafa war ci yëngutu yi waaye ba mu waree ci yëngutu yi ba noppi itam dafa war nag xol ba it ànd ca biir ihsaan googe te loolu moom la ñuy wax taqwa moo tax yàlla ne innama yataqabbalu llaahu minal muttaqiin bu yàlla dee nangu ma ngay nangu te ña ragal yàlla xam nga bi yàlla waxee ne innama yataqabbalu llaahu minal muttaqiina itam daa am feneen fu mu yonent bi waxee ca ba mu ne inna akramakum indallaahi atqaakum yonent bi dafa joxoñ dënn bi ne attaqwa hauna te foofa mu joxoñ te dënn ba moo di ab xol te xol du nekk ci biti ñu di ko xool kon zahir ak batin dafa am ci jëmmi doom aadama jëfi cëri zahir doon yuñ mën a làmb daj man koo portale man koo filmer jëfi cëri baatin doon lu ñuy yëg ci diggante nit ki ak borom bi te du luñ mën a làmb daj mu ne si koo filmer waaye nag saa yu jëfi cëri baatin tegee ci yoon cëri zahir day tege ci yoon comme yu baatin ya te yonent bi dina ko gën a jàngale ci kanam baatin boobu nga xam ne nag moom la yonent bi joxoñ ne attaqwa hauna joxoñ xol ba maanaam nañu koy defare loola moo tudd tasawuf te loola moom la ñuy wax ihsaan xam nga attaqwa amalun min amalil qulub maanaam ragal taqwa googu ñu wax teet jëf la waaye du jëf ju ñuy jëf ci cëri bitti waaye jëf la ju ñuy jëf ci xol muy jëfi xol saa yoo gisee nit ki di moytu lu bon di xañtu mbaax xol ba moo koy giide alqalbu kal maliki lil aadaa'i nga xam ne darajay jëf ak lay tax ñu nangu jëf ak yow miy jëf ci yow miy jëf-jëf ji loolu lépp mu ngi taxaw ci yéene ji ngay yéene bi ngay jëf-jëf ji ginnaaw mi nga taxaw nag ci yéene ji ngay yéene bi ngay jëf-jëf ji te salafis yi sax dañoo wax ne aniyatu faridatun wa talafusu bi a bid'a ginnaaw yaa ngi koy def te doo ko wax soo làmmee nit ñi di ko dégg kon loola ci baatin nga koy def baatin boobee nag nga xam ne mooy jagal saayir na ngay def ba jagal baatin loola mooy ihsaan te loola moo di tasawuf boo déggee yonent bi ne an ta'budallaha ka annaka taraahu xam nga ab jaam su boroomam taxawee ŋàbb ab yar di ko def loo dara tem xam ne bu yëkkatee te defewut noona ñu def ko nu dul noona na muy defee noona ndax teew nga boroom moom teew ŋàbb ab yatam noonu nga war a mën a teewloo ci sa keneen boroom te xam ne boo ko gisutit moom mi ngi lay gis jaam day ragal boroomam ci bu ko gisee bu ko gisul dootu ko ragal ndax gisante la jaam buy gis boroomam boroom ba daf koy gis jaamam saari bii ñu daan jënd laay wax
waaye jaamu bi yàlla nag li problème bi mooy da dul gis yàlla ci ñaari bëtam te yàlla moom mi ngi koy gis kii def lu nag sadul noona ba gis gendarme bi di ko gis mu di ko gis le jeu dans le jeu waa ji day réglé ba dootu ko gis li tax muy réglé ba dootu ko gis dafa xam ne gisante la waaye bu noppee gis gendarme bi noppi na koo gis kon bu ko neexee mu ne gileem wëttal ba yaman lu ko neex nekk ca waaye nag yàlla nag moom da nga ko dul gis tam di la gis ndegam da ngay respecté di fuglu ki ngay gis mu di la gis ngir bëgg a def lépp lum digle bàyyi lum tere kalay gis te doo ko gis te du absente du nelaw du gëmmentu te di la gis foo toll te yow gisuloo ko kooka nga war a gën a sàmmonte ak moom ca la ngay jëf sàmmonte googu mooy ihsaan te sàmmonte googu moom la ñuy tuddee tasawuf yonent bi jàngale na ko waaye def ne innamal a'malu waxul innamal harakaatu de déedéet innamal a'malu ci boppam binniyaati waxul innamal a'malu bil harakaati de innamal a'malu binniyaati jëf yi ñuy fay yépp ak jëf julit man di def yéene ja moo ca ëpp solo moo tax yéene moo ëpp ak pay jëf ndax yéene ji àndu teg jëfe te télé waral ko genn ak pay la yéene ju ànd ak jëfe fukki pay la te dañ koy fula ko fulaat waaye nag yéene jooju nga xam ne moom la nit ki di yéene ba jëfam mën a baax anamu fan la yéene jooju ne loxo yee yéene wala tànk yi ñoo yéene wala bopp bi mooy yéene làmmiñ bi de mën naa yéene waaye salafis yi nee nañu boo ko waxee bi daala ndax yonent bi daawu ko wax kon fu mu ko daan yeew ca baatin ba ca xol ba xol booba di yéene nag te bu yéenee lu baax jëfe ko ñu fay ko fukk di ko ful ba muy juróom-ñaar fukki yoon xol boobee ci boppam fa la ihsaan nekk te xol boobee ci boppam moom la sufiyanke bi bëgg a jagal ba mën a yéene ju ko jëriñ àddina jëriñ ko alaxira ñu nangu ci ay jëfam fay ko ko ba mu ne wa innama ñaari yoon la wax innama li wér te wóor la wax al amalu jëf yi bi niyaat yi ci yéene la topp waaye toppul ci yëngutu ya sabab lu leen te bu leen sukkandiku yëngu yi yaa ngi dégg wa innama te li wér te wóoraat dafa waxaat baat ba li kulli mri in dina ñeel jëpp jëmm jëpp ca sépp cam dafa wax maa amila waxul maa amila de waxul wa innama li kulli mri in maa amila de dane wa innama li kulli mri in maa nawaa la mu yéene maa nawaa la mu yéene kon yéene xol mooy waral jëfi biti tege ci aw yoon lii tax jëfi biti tege ci aw yoon nag loolee moo di xol te loolu mooy tasawuf ni ma la ko mën a misaale rek nga jënd oto bu bees kee jënd oto bu bees fo xoosu nga noddanti pentiraat li ci bitti gi daal moom danga koy jagal waaye nag doo vider moteur doo def dara ngay dawal rek zahir si ne booy ngay dawal rek vider moteur déedéet boo kuulee benn nag sama nekku ci ngay dawal rek ba benn bis oto bi ne xurung rung ne kap tëj nit ñëw ne waaye si oto bi oto bu bees la di nekkate daa bees ci jëmm ji waaye moteur ba dafa màgget dafa yàqu moteur bi nag mooy xol moteur bi bu oto bi rombee dënd bi ngay dégg waaye doo ko gis
noonu nag la mel xol bi mooy li nga xam ne ci la mbir mi di baase xol boobu mbir mi di baase nag defaru xol bi moo di ihsaan googu nag moom la mag ñi tuddee tasawuf xam ngeen ne kenn ku nekk ci nun mi ngi julli ñu ànd nekk ay rang di julli waaye bu ñu jullee ci jàkka ànd ak ilimaan ba sëlmal da ngeen a yaakaar ne suñ julli yooyu ñun ñëpp ñoo yem ci ak pay déedéet yemul ci ak pay yowmal xiyaam ñi doon bokk di julli ci jàkka buñ leen dee fay ñuy ëppalante ak pay ka ëppaleeg pay ca baas bala ca yéene jëla ca yéene jë la ëppee morom ma ak pay yéene jooju dañ koy tere nga wax ko nit ñi dégg ko baatin la ci xol lañ koy def xol boobee nga xam ne nag ca la gaa yi di rawante xol boobu la suuf yanke bi di bëgg a defar ba bu kursoo ci saabixu ilaa maxfirati min rabbikum kenn du ko raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a gis ñaari nit ñuy julli mu daal di wax ne ndax moos nit dina ànd ak keneen nit muy mbokkam jullit ñu ànd di julli bokk rukooya ñoom ñaar bokk si jóot ya ñoom ñaar te diggante ñoom ñaar ñoo ñuy julli sorente ni diggante asamaan ak suuf te ñoo ngi ànd dend kenn ki jiite morom ji ñuy julli ñoom ñaar lu leen tàqale ñoom ñaar andi julli la xaamandoo kenn ki jiite morom ji bañ egg te seen julli yi sorente ni diggante asamaan ak suuf te ñoo bokk jàkka ji yéene yi la yéene yooyu tax nga raw sa morom nag lay tax nga mën ko raw moo di an ta'budallaha ka annaka taraahu te ibadatullahi ka annaka taraahu jooju nag moom la yonent bi tudde ihsaan jooju nag la mag ñi di wax tasawuf yonent bi mas naa toog di waaraate di wax ne na ngeen góorgóorlu ci def ci yoonu yàlla ku ci am sa alal dee ci jël def ci yoonu yàlla nangam na di waaraate noonu am ku ñëw indi ñaari dërëm keneen ki ñëw indi junni dërëm yi xaalis yu gal yi njëkkee laa wax ki ñëw indi ñaari dërëm kële ñëw indi juróomi dërëm maanaam junni dërëm kële ñëw indi benn dërëm ñetti nit a ñëw yeneen bi di ñaax nit ñi ci ñuy def seen alal ci yoonu yàlla am ku ñëw indi ñaari dërëm am ku ñëw indi junni dërëm am ku ñëw indi benn dërëm yeneen bi daal di wax ne sabaqa dirhamun mi'ata dirhamin sabaqa dirhamun mi'ata dirhamin wax baat boobu mu ne ab dërëm raw na junniy dërëm de am waaju ko ne waaw loolu nu mu mën a nekkee mu ne ko rajulun lahu maalun kasirun aqasa min aradihi mi'ata alfi dirhamin tasaddaqa biha wa rajulun laysa lahu illa dirhamani fa aqasa ahaduhuma fa tasaddaqa bihi yeneen bi ne ko koo xam ne yàlla daf ko jox alal ju bare nga xam ne
am na mi'atu alfi dirhamin yoo xam ne mën na koo génne ci biir alalam dane sabaxa dirhamin mi'ata alfi dirhamin ab dërëm a ngi boo xam ne raw na téeméeri junni dërëm loolu la wax kii daa ñëw indi téeméeri junni dërëm kii ñëw indi ab dërëm mu ne dërëm bu raw téeméeri junni dërëm mi ngi nii am ku ko ne yonent bi loolu nu mën a demee mu ne ko kii yàlla daf ko jox alal ju bëree bëri joo xam ne yàlla rek xam nu mu toll mu daal di ciy jël téeméeri junni dërëm indi di ko saraxe kee amut lu dut ñaari dërëm mu denc benn ba indi benn ba bennam boobu mu indi moo ëpp doole fuuf téeméeri junni dërëm yi waa jëlee dërëm bu dee raw téeméeri junni yéene jaatax ak fa mu jóge yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bi im xasaasa am lu ñu gàññ muy wasaaroo nga am loo ca dajale maye te la ca des ne gàññ yëmut ak amoo lu dul leen joxe ko ne tocc mbaa nga am benn xaaj ko ca digg ba joxe genn wàll nga dese nga ca des yéeney waa ji moo ko may dërëmam boobu ëpp poids téeméeri junniy dërëm mag ñi lépp lu yonent bi def nañ ko dafa am benn taalibe Sëriñ Tuubaa bu nekkoon Saalum amoon nag alal def fa toolub àllarba di ko baylul sëriñ bi tool bi nag nga nekk taalibe nga ñàkk ko nekk moo ci yem moom da daan leble dërëm tànk wala dërëm genn wàll bu nawet bi jotee mu ne banque ubbi na waaye kat ay gopp yu bari la def ca tool ba ku ñëw di ko leb si ñeele siñ baa nga ca tool ba soo demee jëlëb gopp ànd ak moom di béy ba wàcc nga ñëw mu lebal la ab dërëm wala ñaari dërëm te dañ koy tegal dara ñu nekk ca noona ba tool ya ñor ba mu sontoo ba ñu jaay ko mu am junniy dërëmi ngurdi def ko ci mbuus di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa te booba ca àllab Tuubaa ba lañ nekk te sëñ ma ndumbe moo ko fekkee Baay Abdou Karim Kan moo ma ko nettali nee na sëñ ma ndumbe moo ko nettali te sëñ ma ndumbe Baay Abdou Karim Kan ca laxasaay mi njëkk yi la bokkoon man lu may wax Sëñ Tuubaa day leer am na góor gu ma nekk am na ku ma ne déedéet loolu du ma ko def Baay Abdou Karim Kan mi ngi mujjoon a dëkk Tëngéej amoon na fii soxna ci Gandigaal yal na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp faatu nañu Cheikh Aljuma Ka mooy bàyyi soxnaam sa mu ngi tudd Adama Ka Baay Abdou Karim Kan moomee mooma nettali nee na sëñ ma ndumbe ci boppam a ko nettali sëñ ma ndumbe nee na moo fekkee ba loolu amee waaja jóge Saalum def mbuusam dërëmi ngur di junni ba mu génnee dëkk ba am ku ko daw ba dab ko ne ko man dey sama toolab ren wax dëgg yàlla dafa gàntu benn dërëm bii de laa am te ma rus koo joxe ca mbooloo ma bàyyi ba nga war soo fas ma dab la jox la dërëm bi soo demee nga joxal ma ko sëriñ ba sëñ ma ndumbe nee na waaja ñëw fekk Sëñ Tuubaa foofu noonu Daaru Xudoos foofu fi jàkkay Daaru Xudoos ji nekk ndax fi la këram nekkoon mang fa ba tey sax sëñ Amadu Maxtaar ko yor moo tax ma ne leen Sëñ Tuubaa genn kër la am gumu moom sañcaloon ko boppam ci Tuubaa gu tasut goo xam ne mang fa ba tey mooy kër googu sëñ Amadu Maxtaar dëkk mooy kër gi ci péncam Daaru Xudoos fi lay wareew fasam dem Jolof jóge Jolof dem Gànnaar jóge Jolof dem Ndar Baay Abdou Karim nee na sëñ ma ndumbe nee na waaja ñëw wàcc yow aw fasam
sukk nuyu ko ñu jàmmante ba eggal mu tegal ko mbuusum dërëmi nguur di junni bu jàmmante rek Sëñ Tuubaa ne ko ah amoo sama yóbbanteem fàtte ne dërëm bi ci poos bi waa ji naasal ñi toogaat ba gisiñ bi ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko amoo sama yóbbanteem yaral xafaaya bi aynil xalbi zairatan kama yushaidu ma taatal akinnaati yaxiibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin asimin wa sirrin min xuyubaati Sëñ Tuubaa ne ko diw ndax amoo sama yóbbante taxut mu tontu ko mu toog ba yàgg mu ne ko diw mu ne ko ba nga waree fas wa ba génn dëkk ba tolloog seen garab yooyu ngeen di wax soto aljanna kala daw ba dab nga taxaw ca kër ga mu tax la fàtte naa ko mu ne ko waaw kay indi ko mu daal di indi dërëm ba teg ko nii Sëñ Tuubaa jël xalima ga di yëngal dërëm ba nii naan dërëm bii ndaxam moos moo gën a junni dërëm bii ndaxam moos moo gën a junni ndax kii aw ñaqam la ci def ànd ak yéenem te bu sañoon am junni amul junni mu indi dërëm bii ndaxam moos moo gën a junni woo junni boo xam ne ba ko borom di sàkku da doon liggéey looy gor bajant bi so mu door leen a lebal dajale loole indil ma te lem leen lebal sax da caa teg tono goo xam ne yàlla santaaniwu ko wax na ko ba wax ko ña ko doon leb ci xaalis daan ànd ak moom ca tool ya di béy ba ngoon mu doon leen a lebal te da leen di dërëm ba dërëm genn wàll Sëñ Tuubaa wax na ko ba wax ko loola noona Sëñ Abdou Karim moo ko nettali Sëñ Mandumbe ko nettali Sëñ Mandumbe moo fekkee ca toogaay ba ñoom ñett dong la woon nee na ba loola amee ñu ne teg kenn waxatut ba yàgg góor gi daal di rëdd ci suuf ne ko nun de dañoo yaakaarut ku dul yàlla yaakaarut ku dul yonent bi bëgg rëdd fii ñetteelu rëdd Sëñ Tuubaa ne loxo ba niip ne ko bu ma fi rëdd yàlla mii ak yonent bii ku tàqoo ak ñoom da ngay dem safara boo may rëdd ma ci diggante yàlla ak yonent mii man ci loolu laa ne ci alxuraan ak sunna laa nekk moom laay jëfe rëdd ma ci diggante yàlla mii ak yonent mii te bu ma ber fii koo fi ber mu dem safara góor ga ne teg ba yàgg mu daal di tàllal ay loxoom Sëñ Tuubaa téye ci loxo yi mu ne ko nun de Mbàkke fanu nekk tàllal ko loxo ne ko nga ñaanal nu ndax fanu nekk dañu faa nekk suñu mbokk jullit yoo xam ne bokkunu tarixa mu ne ko innamal mu'minuuna ixwa na mujj tey nga ñëwati fi di ma wax benn jullit boo xam ne daa am lenn lu leen tàqale yéen tarixa yi li ngeen nekk ndax Sëñ Tuubaa ci la nekkoon nekku ci woon nanguwut woon nga toog naan man ab murid laa kii ab xaadir la kii ab laayeen la wala kii ab ñeseen la wala kii ibaadu la wala kii salafiste la dama leen ciy boole ndax ay kuréel ngeen yor ut ay tur ut ay dalil def seen mbooloo kon ay tarixa ngeen yor am ngeen ay awraat da ngeen ko waxul ay awraatul masuuraat yéen koy def li suuf yaa ngi koy def yëpp yéen ñooñu yéen koy def xam ngeen ci dara imam Asan Banna am na wirdu du'a am na awraadul masuuraat am na wirdu rabita am na ay wirdu ngeen am comme tasawuf gi mu ne ko jullit ñëpp bu ñu gëm yàlla ay mbokk lañu rafetal leen seen ak mbokk na mujj tey nga del si fii di ma wax naan danoo am suñu mbokk jullit yoo xam ne nii ki nii am mbokkam jullit lu dul mbokkoo xawma ko ca ba Abdou Karim Kan nee na ma Sëñ Mandumbe Xabaan nee na ko ba waa jo jóge booru fasam dafa jël taatu xalima ga
di tàqale xaalis ba génne lay asaka ja teg ko fële ne ko lii asaka la nañ ko jox way ni doole ji boole li ci des nii ne ko delloo ko ci mbuus mi mu delloo ko ci mbuus ma mu ne ko demal wacci ko suñ ma numee nee na ma dem ba ca taatu bépp ga ñu tabax jumaa ja fu sooroor bi ne mu gas fa suul ko fa ab donga daara la nee na sama bëggatee rek ñëw jël waaye nee na pelleen bi dox suñ digg kër ga daal laa gis muy tëdd di tëdd ndax bu jubalaan ab pelleen day tëdd mu jaar ci muy tëdd ma ne sëñ bi léegi ñëw nee na bam ne jaleñ igsi ne ma foo def xaalis ba man a sànni naa ko mu ne ko déedéet xanaa dégg ko suuf si jooy yi muy jooy mu ne loolu nag yaa ko mën a dégg mu ne ko doxal nga woon ma fi mu ko suul nee na mu dem wàqi ba ne ko mbuus maa ngi nii man lu ma leen di wax yaxab doj la xar-xarab doj la nit di ko dindi musul li mbuus ma ba mbuus ma dañ mu ne ko dama ne nga dem wacci ko laa wax nee na may daw ba ca gannaaw yoonu Jolof ma sànni mbuus ma mu tasaaroo ci biir àll ba nee na fa ma gasoon pax ma fekk ko fu mu coofoorlu ba mu ñëw lam ko fa wax du ma ko wax ndax kon dina am ñu ko weddi te weddi googu ma ne la jural leneen moo tax du ma ko wax waaye am na lu mu ko wax lu mu ko fa wax na ko ne fii sant naa fi yàlla këram koo xam ne sant naa fi yàlla néegam boo xam ne bu ko santoon nit ñi ñu bañ mu sant ko jinne yi ñu bañ malaaka yi dinañ ko wàcc tabax waaye néeg booba lenn munta tee mu am te moo di jumaa ji foofu nag laa yem wax na leneen nag leneen xëy na ku ma woo ci sama xaas man naa la ko wax waaye nag bëgguma ko wax ñëpp léegi ko léegi tax damaa bañ gaa yi wax ci leen yóbbu safara waaye man li ma taxoon di wax rek mooy dërëm bii moo gën a junni jetaay ba yonent ba toogoon di digal nit ñi ñuy def lu baax te nit ñëw indil ko téeméeri junniy dërëm am ku dikk indil ko ab dërëm yonent bi ne dërëm bii moo gën téeméeri junniy dërëm ñu ne ko lu tax mu ne téeméeri junniy dërëm yi waajaan ko jële ci lu baree bari lu dul jeex dërëm bii nag ñaar la woon waaja lekk benn ba indi benn ba kon dërëm bii moo gën téeméeri junni noonu ko yonent bi defee ca pénc Madina Sëñ Tuubaa defe na ko noonu ci buntam këram fii ci Tuubaa ci bayti mag ñi dañoo topp yonent bi ba seen histoire yi dañoo niroo kon laysa lahu illa dir amaani fa aqasa ahadu uma fa tasaddaqa bi kii téeméeri junniy dërëm la indi kii amul lu dul ñaari dërëm jël benn ba joxe dese benn ba kële itam da doon leble di fay ko dërëm genn wàll boole ko ŋàbbi ay illiram nekk ca tool ya ku mu nar a lebal ku ne da ngay yendoo bay ba ngoon boo di bay mu door laa lebal dajale xaalis bi di ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa wax ko ni mu demee yëpp ba mu egg mu ne ko jox ma dërëm biñ la jox te joxo góoma ko kala ko jox moo ko jox taatu garab ko ci béréb sàngam mu jox ko dërëm ba waaye sama ne dama ne lii nun ba yowmal xiyaam lii lañ koy gëm ndax wir na ma wóor ma ne ñu koy wax fentu ñu wax ji di ko wax te nag lépp lu jaadu nekk mu'jiza ci yonent loolee jaadu na nekk karaama ci waliyu kon jëf ngir yàlla nangu ko du mën a ñàkk jëf ja ànd ak sellal te moo di lixlaas ixlaas moomu ñuy tudde sellal ci xol dong lañ koy def baatin la waaye du zaahir xol moomu nekk ci biir nag te ci moom la jëf di mën a jaare baax mbaa mu jaare fa yàqu xol moomu la tasawuf gi di jiima defar balum baloo jëf mu ànd ca te loolee ñuy defar googee ñuy defar xol moom lañ tudde ilmu tasawuf nit munte jëf jënd jëf yàlla nangu ko te jëf ji àndut ak dëggu wa kunu maa saadiqin te dëggu ci xol dong la mën a nekk waaye du nekk feneen jëf du mën a ñàkk moos mu nekk ca biir jëf ja toroxlu ak ragal ak teewlu te toroxlu ak ragal ak teewlu munta génne fenn fudul ci xol te xol baatin la kon tasawuf du gëgguñu ci suufiya
fil kitaabi wa sunna wala fil qur'aani wa sunna waaye leeral ne tasawuf lu sax la ci diine mu ne su ko ci génne ci loolu laa toll sama mbokk julit yi wax nag ne tasawuf du lislaam ay gaay te ngeen ragal yàlla sama mbokk julit yi wax ne tarixa bokkul ci lislaam te ngeen ragal yàlla xanaa du atariqu moo di assiraatu xanaa du atariqu moo di assiraatu de assiraatul mustaqim saa yu jullee ñaan yàlla mu jaarale la ca at tariqatu jooju ngeen ne bokkul ci diine alquran tudd na ko wa an law istaqaamu ala tariqati yonent bi wax na ko te tariqa jooju mu wax l'islam la ci jublu ba ko yonent bi ba ko jinnee waxante yonent bi yàlla wàcce ko ci alquran at tariqatu jooju l'islam la ci jublu ci leneen képp kuy wax ne tariqa du l'islam wala nga ne l'islam du tariqa weddi nga alquran weddi nga yàlla weddi yonent bi sama gaañi xol yi bu ñu yóbbu ci yenn yi nañu leen di teelu tey settantal wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaa ma an xadaxan tariqa jooju l'islam lañ ci jublu al islaamu wa tariqatu yal islaamu ñu moytandiku xol yi yéene yi mbañeel gi kañaan gi coxor gi ndax kat mbañeel dina tax doo gis ngëneel bëgg a yey sa mbokkam julit dina tax a fen te innama yaftaril kadiba allazina la yuminuna bi ayati llahi ulaykumul kadibun bala ñoo waxati nañuy teelu boo soxla woo lenn rek mooy gi daaneel sa mbokkam julit geccil sa mbokkam julit mën naa am kàmb ga ngay gas nga tàbbi ca sangu mën a tasawuf ñu nit kenn gënuñoo dijjërle kenn gënuñoo sikk ndax lii nu nekk di ko def bokkut ak la ñu mag ñi digale woon sëñ Tuubaa bu doon cëpp biir pencam Tuubaa moomu tey mag ñi yéene jëkk a soppi seen mbir yéene jëkk a soppeeku balaa gone yee soppeeku billaay sëñ Tuubaa bu doon ñokket foofu ci digg pencam Tuubaa ak ñaari kaalaam yi di daagu ngeen gis ko mu ne muy dëggantaan yéen ponkal yi ñuy raamal yéene njëkk a soppeeku sëñ Tuubaa bi daana ko fekk njaarim ànd ak ab xajam wax ak moom génn dem waaye musu koo teeru de mus ta nekk di ko waxalakat defalakat di ko génnal sëñ Tuubaa jaxasawutoon na nguur jaxasoo nag lu bokk ci nguur sëñ Tuubaa jaxasawutoon ak politique nanga wutoon kenn kuy jaxasoo ak politique Mame Balla Coro moo nekkoon chef de village sab kër gu mag ba mu demee wuy ji commandant ci seen réunion ba te sëñ Tuubaa soxla ko gisu ko ba mu ñëwee lu ko sëñ Tuubaa wax da ko ne Balla Coro foo nekkoon mu ne ko kër commandant laa demoon wallaay mu ne ko lu ngeen fa doon def mu ne ko mbirum politique da la fa doon woote mu ne ko mën ngaa bind politique am mu ne ko waaw mu ne ko bindal mu bind politique mu jël baag yi ne ko bindal ci ron gi baidun minallah mu bind sori yàlla mu ne bindal ci ron laam gi laanatullah mu bind rëbbam yàlla mu ne ko bindal ci ron taatombe gi taariku diinillah mu daal di ci bind bàyyi diine yàlla mu ne ko bindal ci ron keef gi kaafirun billah mu daal di bind weddi yàlla kon sëñ Bamba dafa wax ne sori yàlla di la rëbb mbaa nga bàyyi diine yàlla mbaa nga weddi yàlla ñeent ñii ñoo mën a politique xam naa sëriñ si politique nag ñi ngi ciy sori yàlla waaye buñ moywutuwul seen sori yàlla googu rëbbam yàlla dana leen ci fekk te bu leen ci rëbbam yàlla fekkee bàyyi diine yàlla ci ngeen di mujj te bu ngeen bàyyi diine yàlla ci weddi yàlla ngeen di mujj jaar leen fi mag ñi rëdd ngir nun nu mën a lay sàng lu mënaan jot kenn gënu noo sikk
gars yi dañuy rafetal donc waaye léeg-léeg nga dégg nit di lay ba yàgg mu wóor la ni mu ngi dëgg bal bi wala mi ngi def jikkoy ne matruuru waaye am na foo xam ne da nga koy dégg ñu ne salafiste ba ne na nangam ak nangam ak nangam ak nangam keneen di ko layal waaye ca lay ya day mujj di comédie karetaan rek waaye du mën a indi xaqiqatan lay wu mën a daaneel ki muy waxal te loolee ñu ñuy dale wuñ fa woon noonu déedéet li nu ñuy dale nun ci yoonu murid wala ni duñu ko dale ci tasawuf mag ña dale wuñ fa woon mbir ma noo ko ca yokk nañu seet suñu bopp te bu ñu jay suñu bopp feeg ñi ngi wax ci yow sikk bul xuloo ki lay sikkal seetal sikk sa ndax ma ngi ca yowam déet soo ko seetee te nekkul ci yow nga noppi te xam ne ku ko déglu bu yàggee ñu ne kii ab dof la ndax li muy wax ci kii nekku ci su fekkente ni da ngaa seet sikk sa nekk ci yow fexeel ba sikk sa génn ci yow moo gën tànga sante ba amul maanaa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur